safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahahtali rabbal bariyatil badan. mbokki Touba ca kanam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balaq xam naa comme ni ko kilifa yi sàkkoo woon rek ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañ koy jagale wàccaayu màggal gi. ñu tàmmoon nag ñu sàkku woon nag ci ñun ñu waxtaan ak yéen ci diggante Mbàkke Baari ba jaar Jeewal jaar Louga ba Ndar ba Ndakaaru tomb yooyu war a waxtaane waaye nag ci fàttali bala ñuy sori ñu bàyyiloo xel mbooloo mi di seetaan ak a déglu ni waxtaan wi nag du ñu jël xissa bi carrément ba mu jeex tàkk waaye dañ koy junj rek su ko defee kii déglu na bàyyi xel ni kii dafa am leneen lu ko gën a ñor mooy ñu jéem a jàngat nag sëñ bi foofu mu jaar lan lañ ci mën a jariñoo meññet mi buñ ci mën a jariñoo mooy lan ak itam lan lañ ci mën a jàngate ci fi sëñ bi jaar ak lam fa def fenn fu nekk lam fa bàyyi loolu mu ni gën a ñor su ko defee kuy dégg may waxtaan ci xisa yi di ko tënk di jàll na bàyyi xel loolu. mbokk yi xam ngeen ni Serigne Touba bi nga xamante ni si mi ngi Mbàkke Baari mbokk yi fi nekkaloon ñenn ñi di ay sëriñ daara ñenn ñi di ay borom xam-xam ñenn ñi di dagg buur yi ñenn ñi ànd ak tubaab bi dañoo demoon ba fiiraange jàpp leen ci digganteem ak sëñ bi waaye tamit xañ na ñàkk xam wala ak réer tamit jàpp leen ba tax na ñu doon dox di jéem a jaxase sëriñ bi ak tubaab bi maanaam colonial si fi nekkoon jamono boobu. loolu nag moo indi woon kenn ci ñoom ngeen baal ma nag ma bañ a tudd tur wi ndax ñooñu ñëpp ñuy waxtaane tey seeni sët ñu ngi ci yoon wi di ay jàmbaar kon yéentu dañ koy moytu. kenn ci ñoom moo bindoon ab leetar ci làmmiñu Sàmba Lawbe mu mel ni Sàmba Lawbe moo bind leetar bi te fekk na sax Sàmba bind ko waaye moom ci boppam moo bind leetar bi wax ni man Sàmba Lawbe ak Ahmadou Bamba mi nga xamante ni si moo nekk Mbàkke Baari ñu ngi waaj bu nawet bi wàccee ñu songu si la foofu kon bettu ñu la yow borom Ndar te nañ ko daan waxee. loolu nag bi mu amee ñoom it loolu jaaxal leen lool def leen problème defuñu enquête defuñu dara xanaa rek daal di woolu sëñ bi. bi ñu wooloo sëñ bi maam Cerno la sëñ bi yabal ni ko demal boo demee nga leerali li ma sama taxawaay ci lii ñuy wax ni man taxawuma ci lenn defuma ci lenn du ci lenn man sama borom dong moo ma tax a jóg. jihaad boobu ñuy wax muy jihaadu ngànnaay man taxumaa jóg bu fekkante ni maa ngi jihaad day damay jihaad ci wesaare xam-xam ak wesaare ngëm yàlla ak doomu aadama yi mën a ragal yàlla loolu dong moo ma tax a jóg waaye nag lañu taxumaa jóg. ci gàttal maam Cerno bi mu demee waxtaan ak kilifa ga fa nekkoon muy Leclerc bi mu waxtaanee ak moom xamal ko ni ko sëñ bi loolu tax koo jóg lii ma wax moo ko tax a jóg taxul maanaam mu doy loolu waaye da ko ni sëñ bi ci boppam moo war a ñëw moom lañ soxla kon na daal di ñëw balaa yàgg. joxonoo sax ab date ni ko balaa fukki fan ci ci weeru ut wi jant bay fenk bëgg naa mu fekk ma fii. waaye ci gàttal rek maam Cerno bi mu dellusiwaatee ba nettali loolu sëñ bi fi mu ëgsee ci fajar gi rek fekk na sëñ bi moom waaj na ba jekk bi mu génnee fajar julli ci jàkka ji ba sëlmal laata ni ana Cerno ñëwagul ñu ne ko déedéet Cerno ak seegul mu daal di génn mel ni ku dem ci kër gi waaye nag jotee àgg ci buntu kër bi la taxaw ni sama borom kat fii ma taxaw xamal na ma ni araam na ci man muy duggaat ci kër gi naa jihaad bi ma doon sàkku doon ko ñaan sama borom jot na kon naa dem wuy ji Ndar. jamono boobu noonu ci la maam Cerno agsi ci waxtu fajar bi mbokk yi xool leen taxawaay bii diggante boo xam ne dangaa julli fajar war a dellu sa kër àggaate goo ñu jox leen diggante bu dugg ci kër gi nga xam ne dafay yónnee bagage yi woon ci kër gi yëpp li mu soxla woon da ko yónnee ñu fekk foofu ñu génnee ko fas bi mu waroon ñu fekk ko foofu
mu woolu sëriñ Muudu Moustapha woolu sëriñ Mouhamadou Fadal jamono boobu ñu nekkoon ay tuut tànk mu jël loxoom bu tedd boobu teg te seen ñaari bopp ya ñaanal leen ni leen dénk naa leen seen baay Cerno maa ngi dem damay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tu ñëwaat. kon ci gàttal rek mu génn ak mbooloo mu néew ñu àndoon ak moom jëm nag fi ñu njëkk a jaar ci gàttal mooy jeewal nag booba jamono aw tund la woon boo xamante ni si àllub kese la woon waaye teewul nag tubaab bi moom ak ñi ma àndaloon ñu ngi quartier boo xamante ni si bu am doole la ñoo doon jéem a jël si sëñ bi ñu tase ak moom nag foofu ci jeewal lan tase ak moom foofu tase moom ci jeewal noonu lu bëree bëri xew na fa waaye dañuy tënk rek la fa xew bokk na ca Iblis bi nga xamante ne laanatullahi alayhi bi mu ne tëll yëm sëñ Tuubaa dañu mbooloo mi mu jàkkaaru ne kii ma gis tey day sama bopp dong moo ma doy ci moom sëñ Tuubaa ni ko yow tamit day sama borom dong moo ma doy ci yow foofa nag la daal di xam ne na ko yàlla yëf yi kii maane na ndax kii gañe na ko mu xam ne kon pexe amatul ndax yàlla la jël teg ci kanamam waaye li ko gën a yéem nag mooy ca saasa daa di gis ahlu badrin ne ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa mu xam ne kon fi ne nii naagu na foofu la Sëriñ Tuubaa waxee ni ay yasaminillahu inda jeewali iblis isnaadituhu bi yaawali kon moom xam ne nag fii moom mënatu ci dara moom ca pexe jeex na waaye ci loolu tamit Leclerc mi nga xam ni moo doon jël sëñ bi taseeg moom foofu noonu moom it gis na waa ahlu badrin ñu ci ginnaaw sëñ bi foofa moom la rocceekoon ndànk bàyyi sëñ bi ak ak interprète bi ñi nga xam ne ñoo ko doon tekkil li sëñ bi di wax muy ñaar ku ñuy wax Ahmadou Fari ak Biram Farimata waaw Biram Fari ku ñuy wax Biram Fari mo ak Ahmadou Ndiaye ak Ahmed Ndiaye ñu koy daan wax Ahmed Ndiaye ñaar ñooñu ak ñi nga xamante ni ñooy soldat bi moom Leclerc dafa rocceeku ndànk moom dem fanaani Louga bi ñëwee di ko nettali nag nañu fanaan ak na mu doyewaat ci gàttal da leen wax ni man gisoon naa loo xamante ni si yéen gisu leen ko moo tax ndax su ma ñëwul woon rek du baax ci man loolu noonu sëñ bi ci gàttal yu baree bari yoo xamante ni xew na fa bi fa fanaane ba bët set nag ci lañ daal di wutali nag maanaam kokki jaar kokki waaye bi jaaree ko nag di fekk nañ fa mbooloo mu baree bari mu ñu fekkoon fee mbooloo mi tamit dañu daal di opposé wu ay jullit lañu ay taalibe yu opposé wu ñoom ñëpp ni kii ngeen di yóbbu muy Ahmadou Bamba defu leen dara dañ koo tooñ kon nag du dem coow li bari lool ñu naxanteeg ñoom ba rëcc leen daal di ñëw Louga bi ñëwee léegi tamit fekkaat fa mbooloo mu gën a bari moomu ñoom ñëpp ñu opposé wu di sëñ bi du génn ci gàttal mbooloo moomu ñoom ñëpp dañoo bi ñu yëgee ni sëñ bi dañ koy yéegal ci saxaar gi maanaam saxaar lay demee Ndar ñoom ñëpp dañoo daal di gaaw yéeg ci wagon yi fees ko dell ñoom it ñu daal di jaaxle muy Leclerc ak ñi mu àndaloon nga xam ne ñoo waroon a yóbbu Sëriñ Tuubaa Ndar bi loolu amee nag ñu jaaxle xam ñu ñuy def ci seen biir ñu waxtaan ñu ne léegi nañ fexe ba sëñ bi moom wagon yu mu nekk ñu rocc ko ndànk moom kenn mu dem su ko defee ñu bàyyi fa li fi des nga xam ne dañoo jékki-jékki rek seen wagon way dem sëñ bay dem ñu bàyyi fa mbooloo ma noonu la leen naxee ba génn foofa kon loolu noonu la demee ci gàttal sëñ bi dem na Ndar bi mu àggee Ndar nag ba nga fa àgg ci guddi gi bi mu àggee ci guddi gi ma nga dal kër ku ñuy wax Ahmed Khouraychi lu tax ma dal fa mooy tur yu mu tudd muy Ahmadou nga xamante ni moom Muhammad sangam bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn tur ak it Xuraseen gi nga xamante ni dafa xaw a màtt ci Khouraychin mu ni kon fii mën naa fee dal ngeen xam ne Ndar it def na fa ab diir boo xamante ni si xaw na faa yàgg am na fa ay fan ndax fa la nekk ba rabiul awal bi muy gàmm gi teru ba gàmm gi xaaj ba bëgg a jeex loolu yëpp nag dañoo nekkoon ci seet ay pexe foofu ci Ndar it am na ay xew-xew yu fa xew yoo xam ne su ma koy tënk rek damay wax ni am na benn bis boo xamante ni dañoo xiifal genn gaynde gu xiif goo xamante ni dañ ko xabtal dugal ko ci nag benn barab boo xamante ni si bu aaru la daal ni sëñ bi duggal foofu Sëriñ Tuubaa ci boppam mooy nettali Jasaaw Zakuur ni bi nga xamante ni jub naa buti bi pour dugg sallallahu alayhi wa sallam moo ma feeñu ni ma taxawal ma jiitu yow nga door a ñëw nga xam ni foofu ki ko doon dugal muy dag bi ko doon dugal bi Sëriñ Tuubaa taxawee ne ko ne da ngaa ragal dee
demal yow moo xam nga tey moom doo yéen da ngay dee loolu la ko wax. waaye Sëñ Tuubaa nee na ma di tekk rek taxaw rek bi ma yonent bi nag joxee ndigal ni ma bismillah bi ma dugg see gaynde gi bi mu tëbee nee na dafa romb yonent bi romb ma daa di fàdd dag boobu si sama ginnaaw doon wax naan ma demal ndax xam nga ni yow tey ngay dee kooku moom foofu la ko daal di fàdd saasa. waaye nag bi muy def loolu ndekkee am na ab tubaab bu am te ni mi nga taxawoon ca këram ca balcon ba maanaam ci étage ba di seetaan loolu bi mu gisee ni gaynde gi rëcc na te bu duggee ci dëkk bi musiba mën naa am da ko daal di fital mu daal di yem foofa. loolu kon bokk na ci li si njëkk waaye bu ñuy tënk rek ci Biro Ndar buñ ci ñëwee histoire la boo xamante ni si gudd na wax ko du fi xaj waaye li ma ciy tënk mooy benn taxawaay bu am solo boo xam ni jar naa bàyyi xel benn ba ñaar muy julli gi fi Sëñ Tuubaa julli Biro Ndar bi ñëpp xam ko ak i tamit xew-xew ba fa xew bi nga xamante ni ñoom ñëpp ñëw nañu gouverneur ñëw na ñi mu àndal ñëpp ñëw na ñu war a nag waxtaan si war koo àtte nag foofu am na lu fi xew xam nga ñoom li ñu xewal nga xamante ni dañuy wax maanaam bu dee ci attekaay yi dañ naan fii la mbaxane doone benn kenn wër fee sol mbaxana dañ ni Serigne Touba yow sa mbaxane mi da nga koy kii sa kaala gi da nga koy dindi Serigne Touba mel ni ku leen tànqamlu ñu ni ko yow la ñuy waxal kaala gi dindi ko Serigne Touba daal di gëstu ni ki nga wax ak moom ni ko naan ko kaala gi dindi mun ko yow mii da wax ak man ñëw nga dindi kaala gi kooku bi mu ñëwee naan day dindi kaala gi bi ne ñaadam yëkkati loxoom teg ci kaala Sëñ Tuubaa daal di koy wengal ñoom ñëpp dañoo seetlu ni kaala gi wenge noonu la biro bi di wenge lu kaala gën a weng rek biro bi gën a weng mu xam ni lii bu ko deful bu bàyyiwul mu si bàyyi am mu delloowaat kon ndànk biro bi ak fañ nekkoon yëpp daal delluwaat ndànk ñu xoolante kenn ki ni cell foofu moom loolu fa la yem su ko defee bi nga xamante ni loolu am na beneen bi ci toppaat te gën a yéemeeti Serigne Touba ni ko ñëpp xamee moom fu mu mës a dem rek la muy njëkk a def mooy julli ñaar rakka moom loolu moom sax du kiimaan ci moom loolu tamit la ko suñu borom faye ba fépp fu mu julli rek muy barab la bon fa bu ñuy màggal la bu ñuy bàyyi xel la tey jii boo fa demee jàkka la loolu bi mu ëgsee laata muy wax ak kenn daa di teg der bi daal di julli ñaar rakka ci bureau boo xamante ni kenn musu faa xalaat julli ci jamono boobu ngeen bàyyi xel jamono boobu jamono colonial si la boobu tubaab bi moo fi nekk am doole lool nit ñi ragal ko lool ndax lu mu wax rek dañ koy daal di def ndax dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ni nit ñi dañoo ragal tubaab ba mel ni maanaam def ko sax malaaka waaw wa minhumu man in ra an nasrani yaxsibuhu min malaiki rahmani dañoo ragal maanaam tubaab bi boobu buñ ko gisee dañuy yaakaar ni malaaka lañ gis waaw maanaam tiit maanaam jaaxle nekk ko am pi dota ànd sa sago si doy waar lool Sëñ Tuubaa ni intabihu yaa xaw mi misakati naw mi yeewu leen ci lii nag ñi ay doomu aadama yi dong lañu ñoo xamante ni demuñu fenn tekkiwuñu lu bari yéen yéem dong ay jaam dong lañu ay jaam lañu am te sax suñu borom da leen a digal ñu lànk te yéen tamit yéen a ngi góorgóorlu ay jullit ngeen suñu borom digal leen ngeen di góorgóorlu ca loola kon nag yéen leen tane ci wet loolu noonu bi mu fa amee bi julli gi noppee ñu dàq kii woowu sëñ bi delluwaat ci gàttal Sëñ Tuubaa am na fa ay fan kilifa yi fa nekkoon ñëwoon nañu fa daan seeta maam daan siyaar sëñ bi di sàkk si moom ci ay ñaan ak it di ñëw di ko wax naan ko ñaan appel ndax kii fi nekk ni waru fee nekk par intérim la fi nekk waaye dafa war a jógee am na ko war a ñëw yooyu yëpp sëriñ bi di leen wax ne leen man bàyyi leen ma ak sama borom rek lii ma nekk sama borom xam na ko tey nag moom mooy nga xamante ne si moo ma gën a doy ci lépp waaw fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi sama borom doy na ma doyloo naa ko lii ma nekkit mooy ki nga xamante ne maanaam moo ma ci dugal Sëñ Tuubaa bokk na ci li mu wane foofu wane na ni maanaam moom day dem day liggéey donte xamul fan la jëm waaye mi ngi liggéey yonte bi allamana rahman fi safina benn xadim seen madina loolu la waxoon ku ñuy wax sëriñ Mour Ndiaye maa béy la woo ba mu ñëw mu waxtaana moom fekk booba mi ngi tàmbali di taalif asiru ma al abraar xasee googu di asiru ma al abraar xëy na asiru wa dhanul ida anni hunaka asiru nga xam te ne ci lay wane ni ahlu bari ñi ngi ànd ak man depuis jeewal te fii ak tukki bi jeexul liggéey bi jeexul ahlu bari duñ dellu ñu ma lañu àndal foofu mu ko tàmbalee mi xasida googu ci la woo Ahmadou Ndiaye maa béy ni ko yow yaay sama seere maa ngi dem nag damay liggéeyi dinaa la fekkaat fii ngay dund loola témoin la boo xam te ni bu am solo la bu jar a bàyyi xel la kon moom xam na bu baax a baax ne mi ngi dem waaye mi ngi dikkaat ndax it bi nga xamante ni moom mi ngi signé contrat bi
moom sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba daf ko ni natt yi dana metti lool mun ko waaw baax na natt yi lu metti leen dong de laay ñaan mooy nga téel ma ruugi rek ba maanaam bu mu rot bu ruugi rotul natt bi lu mu rëy attan naa ko jom ji attan na ko fit wi attan na ko moom xamoon na ni lool natt bi moom lu mu rëy maanaam du ci des bakkanam du ci rot kon loolu lu mu teel a xam la lu mu teel a siñante ak boromam la moo tax bu ñëwee wax Ahmadou Ndiaye maa beey ni ko maa ngi dem maa ngi ñëwaat loolu lu jar a bàyyi xel la te it lu ñuy nangu la kon bi nga ko attee seen atte wu dëng woowu ndax dañoo gaaw a profité ko ndax xam ne ni ke war a ñëw bu ñëwee mën naa am bu ko attee da ko fii bàyyi te ñoom li ñu bëgg mooy comme fa sallallahu alayhi wa sallam jaaroon rek ca noonam ya moog waa Qurayshun li yuxrijuuka aw yusbituuka aw yaqtuluuka benn nañ ko génne dëkk bi wala ñu rey ko wala boog ñu tëj ko kaso lu ñu waxtaane bu dee tëj kaso ñu ne fii bu dee kay dootu liggéey ndax nit ñi dañ koo bëgg tey dañuy ñëw di ko siyaare mbooloo mi day fees dell loolu mënut a nekk rey gi tamit génnuñ ko ba foofu ba sonn waaye mënuñu koo rey kon léegi liy pexe mooy na génn kon léegi nañ ko yóbbu Ndakaaru suñu demee Ndakaaru ñoom dañuy xam fan lañ koy yóbbu foofu ci la jaare nag ñu atte ko nag léegi mu war a dem Ndakaaru kon jóge na Ndar ci gàttal mi ngi war a dem Ndakaaru sëñ bi jóge na Ndar dem Ndakaaru bi mu demee Ndakaaru nag mu ngi fay àgg takkusaani suuf fekk bis boobu dafa wooroon bi mu àggee ñu dalal ko ci ak kër fi mu toogee yaakaar ni waajal dog moo des am ko ñëw ni ko kaay wuy si mu yaakaar ne waajal dog foofu nag ti leen ko dugale ci néeg boo xamante ni si néeg bu yéeme la bu doy waar muy néeg bu si boobu nga xamante ni bu xat la fa la fanaan muy néeg boo xamante ni comme ni ko waxkat yi di nettalee rek ba mu duggee teg tànkam rek ndeysaan rab gi dafa sarba ci kaw ay xotti biteel ay pont ay lu metti rek moo ci biir néeg ba xat loolu boole ci nag foofu nag ulul azmi yi fekk nañ ko fi yonente yi fekk nañ ko fi sallallahu alayhi wasallam sa fekk na nga fa waaye ku ñëw rek boo ko waxee ni la man ko ñaanal sama borom mu feexal la yaatal néeg bi jàmm rek am mu ne la man daal sama borom li ma nekkee gis na ko te it xam na ko tey doy na ma sëkk wax nañu ne boobu fa la ko soxna jaar bu sa njëkk a feeñoo ci tukku bi kon loolu moo njëkk a xew foofu waaye nga xam ne maanaam Dakar moom yàggu fa ñaari guddi yooyu la fa am te suba ga lañ ko waajal ma daal war a dem ca géej gi kon mbokk yi bu gisee di nga gis ni maanaam tënk naa lu bari ngir lan dama bëgg a ñëw ci beneen tomb boo xam ni moo ma gën a yitteel moo ne léegi nag ñu jéem a jàngat nag lii maanaam luñ ci mën a jëlee mbokk yi bu ñuy jàngat nag Serigne Touba tukkeem bii liñ ci mën a jëlee wax dëgg yàlla bari na lool dañu ko jàngat ci anam yu bëree bari waaye nag biñ ci njëkk a jàngat mooy lu jëm ci wàllu tawxiid digganteem ak boroomam waaye mbokk yi bala ma ñëw ci tawxiid bi sax damay njëkk a ñëw ci meññet mi nga xamante ni si am na ko muy tukki bi am na ko kon ñu ñëw tuuti ci meññet bi nga xam ne tukki bi am na ko mbokk yi xam naa dañuy taxaw foofu ñu waajal nag waxtaan bi nga xam ni maanaam mooy indi meññet mi dama jàpp ni mooy gën a yaatu ndax mooy li nga xam ni mooy li ma gën a ñor ci waxtaan wi fee moom gis ngeen dama doon tënk rek pour mën a agsi fii dama doon lalaat rek tamit pour mën a agsi fii léegi nag maa ngi ñëwaat ci li nga xam ni moom tax a jóg asalaamaaleykum wa rahmatullah safaru bamsasin junnatun sahahtali rabbal bariyatil badan